a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ñi sant yalla bu baakha baakha baax jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant serigne touba sunu wasila sunu yaakaaru teek ëlëk manam di len ziaré yeen wa adina bi yépp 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 ma ngi len di ziaré man sel bendom di len jox sen waccu way manam am luma bëgg waxtaan ak yeen rek wa ci actualité bi li nga xamné mo am ni nekk ci adina bi la bëgg tay ñu waxtaané ko ñi nga xamné daanaka dañu bëgg yaq aduna manam ndax problème bobu amone manam ñi nga xamné dañuy nekk di togn di dugg ci ay jambu di togn ñoo xamné defu ñu yeguñu tinñu la bëgg waxtaan tay ak yeen ndax selbe Sénégal la selbe aduna la selbe aduna la manam comme niñ ko waxé man ñepp mu bëgg waye fan yi dafa am lo xamné manam dafa fay xew muy manam ay jami yalla yo xamne manam ci togn ma rek mom lañ nek ndax manam dama yegut tinuma xawma lu xew ay xalé yu ndaw def groupe WhatsApp inshallah di ngeen xol vidéo bi ma ci génné won len numéro yépp bind na ko Dior Diagne dala ma fi wo Dior Diagne xam ngeen ko bu baakha baax mo nek soxna soosu xam ngeen Dior Diagne moma wo xamal mané ñom kat moma envoyé message vocal ci sama numéro 77 744 39 18 mom la ma wowe nama selbe Baye Fallou Macky Sall manoko man duma Baye Fallou Macky Sall yaay Fallou Serigne Touba la Cheikhul Khadim moy sama wasila mais nekuma Baye Fallou Macky Sall lolou la wax di commencé mu xamal mané amna groupe bo xamné manam ñu may yak lu ne ndax dañoo wax ne man ak Ndoy Ban ñoo wax ne buñu sétan Dior Diagne ak Ellen ma dogul ko ci la ilaha illallah muhammad rasulullah ne ko man yoy sax du sama problème ndax awma jot man damay liggéey pour manam am luma bayil sama njabot bu ëllëgé buma dé am sama njabot dugg nga xamné duñu yalwani munuma kon xaar ma dugal la ci groupe bi nga expliquer len mais bi ma dugale ci groupe bi pour ma expliquer len ne ma yeguma ne sax amna groupe saga yi takkar na ci trop parce que fani nak ben xalé bu nek Espagne mi ngi tassaré saga yi ma don saga mi ngi tassaré vidéo bi pour yeen ci sen bop yeen ñi nga xamné yeen ma bëgg pour yeen ñi nga xamné manam yeen ma safo tun yeen nga xamne yeen ma falé yeen may deglu ba ngeen ma xamé batay musulena deg ma ngang saga ken nday asima makoy saga bay xam ngeen ci dara dadi nak ay saga ken da ko munta muñ ndax bo amé say wajur ñu yar la fañ la wara yaré jul la ci farata yan nak yalla ak sunna muhammadur rasulullah yar la jangal la alquran dugal la franco arab nga jang ñu yar la ci kër gi ba nga wara mëna am borom kër ñu may la sa borom kër mur la nga dem sey ba am fa ñaari doom ba yalla wéddi sey wajur nga tarbiyu len sey wajur tax man sama yaay motax ma baye jang arab ni kon heure bi ab jangale kat lay doon waye ginaaw yalla def na dafa amone ay wujju ñett wujju ñoñu kenn ku ci nek amna ku la dimbalé sama yaay mo aawu amul kenn ku ko dimbalé ma gis ko yërem ko motax ma dag sama njang do na ko wax yak ngeen ko setan kon man duma nango ben mindeef tok ay xalé yi ndaw dima wo dima dagal ay saga xeyne Macky Sall mi ñuy saga président de la république mom mën nako muñ xeyne Mariam Faye Sall mën nako muñ xeyne Youssou Ndour mën nako muñ xeyne Bouba Ndour mën na muñ ak wa Ndouren ñom gone Ndour ak yépp xeyne ñom mën nañu muñ ñi jall seeni wajur man selbe jalluma wajuru ken duma nangu ken ku jall sama wajur ndax ñepp la jox cër taluma nak ken kuma xulo rek yaama toñ
waaw may wax nag képp ku jot vidéo boobu rek xamal ne moom ay waxam rek la génne waaye man la ma wax waroon na koo tasaare ndax man xëy na la ma wax rek Macky Sall mënta tontu ndax waajuram bu jigéen génne na àddina Marème Faye Sall mënta tontu ndax première dame la Youssou Ndour am na fu ko yàlla teg ci réew mi kilifa gu mag la man nag ab taalibe laa man taalibe Cheikhul Khadim la te rajee Cheikhul Khadim du ma ko may kenn sama papa dafa sonn ci man ma doon taawam bu jigéen mu gën maa bëgg ci doomam yi du ma nangu kenn kenn ku ko jàll ñoo ngi jéggulu ñoo ngi ñëwaat daam ñu